Mbadiar TV Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mooy jikko ci aasiyal ci la nuyee nit ñi ba ñu mel nii ci moom nit ñi fi daje kenn ku ci ne li ngay ñaan mooy asfal yal na woote ci jéeri ji bu woote woon géej kii dina la sëñ Sidi Kébé sëñ bee dina la nee na ñun ñëpp daañu la kon ñu ñaanal ko yàlla bi muy woote fii rek ci jéeri ndax jikko mooy li nga xam ne ci nga mën a luyee doomu aadama yi jikko nag ku koy def ci yow mooy waajur bu baax daaw la wax fii ni nit kenn du ko yor dañ koy yar def ci moom jikko ba fu mu dem man faa dëgg la waaye yor rek nee na fos lañ koy def rek wala poulet de serre wala am xar bu duufee jëriñ la dara waaye doomu aadama nit nee na dañ koy yar def ci moom jikko ba fu mu dem mën a nekk ko dëgg la jikko yooyu nag loolu lii la asbiyee doomu aadama yi ba dajale leen fii ba tax doomu aadama yi fu mu ne ñu fekk ko ñii fi daje boo xoolee seen xar kanam yi xam ni ñii ah nit ñu seer lañu ñii déedéet jaaxaan andiwu leen jaaxaan yëkkatiwu leen kenn ku ci ne fa ñu jógee sori na waaye kenn yëgulu ko sa yaram da nga naan rek ñu su aas ba daal sama bisa te mënuma ko wut damay wax saay bokk ñi nga xam ne fu bari nee na moo leen fay teewal moom bi waaye da leen di wax ni bisu aas bii ku mën a dem demal ku munta dem jéemal gànt nag yàllaa koy indi bu la dalee ñu xam ne nangul la ko rek waaye bisu aas bii kenn ku ci ne li ñu may wax mooy bis boobu kenn du mokk kifaaya yàlla dogal na bi may ñëw ànd naag délégation bu takkoo takk bëggoon nañu mu ëpp fi ndax bisu aas ci paaleen mooy bisu waa Ngirane dëgg la bisu aas ci paaleen mooy bisu waa Ngirane gépp Ngirane gépp nag xam nañ ko def nañ ko seen ndax lan bàyyam Modou Sock Fall Bey waaw bàyyi Modou Fall Bey Ngirane lisaaje ya fa njëkk a dugg lijaase ya fa njëkk a dugg jóge ci sëñ Babacar ci loxo baayam la ko yàlla jaarale est-ce que kon waa Ngirane xam nañ kooka mooy kan kon njaboot gi fi bàyyi dañ koy xoole bët yi koy xoole mooy bët ya bàyyee doon xoole nee na moom rek dañuy xoole as bi kon ñu ngi koy sant bu baax li ci des mooy ndajem transporteur nag mënut a ñàkk apprenti mënut a ñàkk sóor mënut a ñàkk mécanicien ñoom ñëpp sant nañ leen gis nañ leen jël nuyoo siyaar ya
yëpp teg ko ci loxol sunu mag muy mu ndaw dëgg la mu ndaw ma nga nee toog ànd ak Alaaji Makura Seck ànd ak Pape Diop nee na bu koy lim tey yaakaar naa ni fii 8 heures teewul nañ ci mën a jóg waaye dañ ci wax ñenn rek la ca des keneen wax ko waaye góor ak jigéen yëpp ñu jox ko nuyoo mu joxal ko mag ñëpp ak ndaw ñi ñëpp rek ñëpp rek ñu ngi sant ñëpp di sant nag suñu soxna yi ci kër ñoom day géey ak ñu topp ci ginnaawam yëpp ñu ngi leen di sant ndax lan bis bi niñ ko jàppe suñu góor ba day sëñ Abdou Aziz Al Amin daa wax ni nit kenn du ko xeebal ñettam kenn du ko xeebal sëriñam kenn du ko xeebal bisam kenn du ko xeebal soxlaam moo tax njaboot bi takkoo noonu doom yi suñuy doom nu sant leen bu baax gërëm leen jiital ci seen mag muy Oustaz Modou Fall ñu sant ko bu baax di sant rakkam ñoom ñëpp ak waa kër Oustaz Fall ndax wax dëgg yàlla amuñu seen fay ndax lan lii ñu def seen baay asfal bii ndax Oustaz looloo doon bëgg-bëggam seen doxañu baay boobee ñu ngi si Oustaz la mu bëggoon asfal rek la bëggoon as la mos a joxoñ rek te jàpp naa ne as taxawu na Oustaz taxawaay boo xam ne Baye Modou Fall bu fi newoon as mënut a def lépp lool ci moom kon nag loolu jaboot gi gis nañ loolu xam nañ ko asfal fa mu tegoon seen baay fonk ko bëgg ko wóolu ko lool moo tax njaboot gi xool xam ne kii kat ni mu defoon suñu baay nii noonu la ñuy def noonu dong la mën a def. mooy Alaaji Sidi Kébé bi nga xam ni nee na sama waajur yu baaxoo moo toppoon ci baayam nee na waaye lépp lu sama baayam defoon sama baay nee na moom def nanu mu ko raw nee na commencé ci magam ju baax gi Alaaji Ibra Kébé Pàkki mii waajuru sëñ Moustapha Kébé mii nga xam ni Oustaz Fall jaar na ci loxoom muy rafetal seen diggante di ko taxaw ba dara xewul nee na ba góor gi jëloon na doomam jox ko Oustaz Fall boo mook sëñ Ablaye Kébé moom sëñ Ablaye Kébé ñii seen waajur moo defoon loolu waaye ñii mu fi bàyyi lu seen bàyyi defoon suñu bàyyi def nañ ñu fukkam Alaaji Sidi nii Pàkki la taale otom Pàkki lay taale otom toujours di ñëw fii dina ñaanal yàlla dina teral nee na defee lu ñu dara ñu ngi nuyu nag sëñ Cheikhu Amadou nee na barki démb laa ko wax gàmmu mu dagg yitteem ñëw mu rëy ci man lool ndax fii mu toog sëñ Talla Seck way juróom moo fi daan teew te bu fi toogee mel na ni sëñ Talla teew na waaye waa Canaba yëpp teew nañ kontaan nañ ci moom nee na sama nijaay jii toog du sëñ Mbay Njaay mu sëñ Moustapha Si Jamil nee na xadratul jumaa bi mu def démb Oustaz Fall moo ko tegoon ci loxoom démb def nañu xadara boo xam ni rëy na ci ñun lool président Amar wax na ma ko rëy na ci ñun lool Kébémer xool ñu jiite yónnee na fi ñetti projet mbaar waa Louga yónnee nañ fi ñaari projet tund yii buñ ne tund bàyyiwuñu kenn ñoom ñëpp suñu bokki dëkkandoo yi ñu dëkkal nga xam ne àjjuma bu ñu manqué
du nu mat juma ñoom ñépp ñëw nañ nee na mbalaan mi ñu lal démb 20 mètre la lañ lal ci penc bi mu rafet lool kontaan nañ ci ñoom nee na Oustaz Thiaw lii ma doon tudd nee na xam nañ digganteem ak Oustaz Mouhamed Fall Oustaz Fall nag dama daan wax ni mooy sama kilifa goo xam ni damay wax ni képp ku ma soxla dina àgg ci moom ngay dem moo ma yar moo ma yor moo ma jàngal takkal may soxna dugub yor ma ci biir këram defal ma lépp boole maa git ñi ma jàngal métier ba ma am métier nee na mënuma koo fay nee na njabootam gii da leen daan dajale ñi leen yéen ñëpp bu leen tegee ci balance sama leen gënal nee na ku mu am ku ne xam naa ko ku mu am fu mu taal yow jël téléphone am dana woo aas ni ko bul coupé xaaral ma jox la kii daal di koy présenté ni ko kii sama lii la kii sama lii la paaleen ji ku ma ne woon danaa fi taxawal dara duma ko gëm bu ma daan gàmmu si sama oto sama saak du wàcc ci sama oto nee na man booba man Oustaz Fall rek laa gis booba gisuma dara liggéeyuma dara it buñ ñëwee ci moom la ñuy dal jumaa ji moo ko fi samp bokku ko kenn bi ñu waxee ba courant bi ñëw ndox mi ñëw mu tabax fi ñaari néeg yële bëggoon fi kër yàlla jële ko fi ba mu demee nag la ñuy soog a xam ni am nañ kilifa bu nu wan ginnaaw comme yàlla dogal na njaboot bi maguñu ci waaye dooloo nañ ñu ni nañ jël leen man taxawal fi lii di sàkku ci mag ñi ñu dolli nu ñaan am nañ fi yéene yu bari njabootam gi mu fi bàyyi ñoom ñëpp ci sama loxo lañ nekk amul ñu ñuy bëgg amul ñu ñuy bañ sant naa leen gërëm naa leen nee na mbooleem bokki tund wi daje nañ fi faal nee faal nii su ma ko tuddee ci kër Oustaz tudd naa ñëpp ndax moom la yàlla dogal moom la yàlla nattu juma jàkka ji mu fi bàyyi yoroon ko moo koy jiite di jiite yeneen juma ca dëkk ba daara ji mu fi bàyyi moo ko yore kon moom nee na Oustaz Fall laa koy xoole su ma ko tuddee bàyyiwuma kenn nee na sama bokk yépp sant naa leen nee na Mbajaar Njaay gii at mu ne dama leen di beral cant ndax sama yaay fa la bokk waaye gàmm gi bu jotee nee dañuy jël seen matukaay fas yéene defar bés bi ba lépp rafet Badara Njaay sama doomu ndey yaayam ak sama yaay bokk ndey ak baay ànd naa ñëpp ñëw am naa sama rakk joo xam ne musu la bëgg ma tudd ko nee naa ko feeg bàyyi woon ma di la tudd ñu koy wax sëñ Maodo Ndiaye dëkk Kelle Ndiaye bii yaayam ak sama yaay bokk ndey ak baay maa ko jàngal métier maa ko yoroon sama kër ba mu bëree fi boppam bu nee bisu tey bii bu dee see la gàmmu paaleen su ma ñëwee fekk mu yeewal maaw nag ca ginnaaw nee na musu koo bokk ak kenn barki démb damaa jóge Louga ma ni ko dama fee bëgg a jaar mu ni ma boo dugg ci kër gi may génn ndax defe ni dama koy jox dara ma ñibbi si di ko sant di ko gërëm di sant ku ñuy wax Papa Ndiaye dëkk ci Ndëndur gii di sama doomu ndey ñoo bokk tool yii mu jël ay njabootam di ma taxaw ci lépp di sant sama goro yi nag ñoom ñëpp bu ma nee moo duggee man naa yóbbaale ñu ci des ñëpp man naa yóbbaale kuy sama goro nee na bis bii la ma waxoon ni damaa waxoon ni danaa sàkku ñaan ñu ñaanal ma ñii Amad Jaañ aaw moo ma jàngal métier bu ma amee métier mbay maa ne mbub ba ma jugee Dakar moo ma yor këram dëkkal ma ci biir Saalam
jox ma lalu saalam ba ma demee këram dañu ma duma la wooyi waaye boo ñëwee xam ne li fi nekk yaa ko moom ba ma fa nekkee ba bëgg a tukki damaa jël sama passeport jox ko ni ko damaa bëgg a tukki mu jël ko def ci toile waaye ba ko gisee ñu nit ñi nii mu def suñu baay ñu ngi lu dul topp ci ginnaaw kon njaboot bi ñu ngi leen di sant ñu leen gërëm di sant njaboot yëpp ñu ngi leen aaj moom trop yàlla ak président Abdou Ndiaye Kébémer kon nag xam na ni mbooloo mi as am na loo xam ni moo koy mën a waxal boppam ndax du mën a ñàkk. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diar Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy fajub aada ak cosaan waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi moom Mbaye Diar Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti ku rëbët jàngoroy Kajoor moom Mbaye Diar Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle ñëwal yàlla may na ko ci bu baax a baax moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Madiar wala nga woo ko 77 654 53 72 77 654 53 72 ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rob ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diar Madiar ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi Mbaye Diar Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Madiar wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër mën ngeen ko faa xaar altine bu jot mu ngi foofu moom Mbaye Diar Madiar